ñaaral bi nga xamné nak bëgg na ko waxtané moy mbirum journaliste Pape Alé Niang ndax Macky Sall dafa nek ci programmam ab listeum la yor liste bobu bis bu ne ñiko wër ñi ngi xol naka lañuy fexélé ba ñi nek ci liste bobu ñu yobul len kasso liste bobu ay journaliste ngi ci ndax journaliste buy def ligéyam rawati na ñi ñi woy journaliste d'investigation di feñal lañ doon neup neupal ya nga ci liste bobu ñu ngi lay fexel liste bobu ay homme politique ñoo ci jitu évidemment ay nit yu nekk ci mouvement citoyen ñi ngi ci liste bobu ki façon catégorie socio professionnelle bo jël ñi ngi ci liste Macky Sall bobu aw askan nak buñu togué di sétane nañu fateliko ni ñetti nak ye buñu andé bu wex ba bu xonku ba bu ñuul ba bu ki xamni ñi tank ñi ngi and mënaluma len dafa fexé ba tassaré len nax len nek ku wex ki yow bokko ak ñëlé ya len dakh gis nga waro and ak ñom neeg ni ba koku gis bopam ne ñëlé mënatuma and ak yeen ndax bokku ñu classe mu fadd koku bimu paré dem wax kenen ke la ci dess kenen la ci dess ba non la len fadé ñom ñet ñep dafa am fu rew di tollu du mbirum Massamba ak Mademba wa rew mi yep ñoo wara jog ne dedet parce que Sénégal dafa am luñuy wax acquis démocratique moy sañ sañ ak yellef rew Afrique yep dañ ko ñé waye lolu suñuy mag dañ ko xex ba mu ex fi lolu nak tay mi ngi ci gouta mi ngi ci xottu gerté kenn mënul wéddi lolu li fi Macky Sall tej te mëno tok semaine te newñu la tej na xalé bu def publication Facebook sax ñu dem jëlé la tej ñaata xalé la japp fim toll ni ci publication Facebook te jamono bobu ñi ngi añi and ak mom ñi ngi tok di saga nit ñi di len xass di dugg ci lo xamné kenn mënu ko tudd te kenn du len tek loxo motax mbirum Pape Alé Niang du mbirum Pape Alé Niang mbirum sénégalais yépp la tay lu nit bañ Pape Alé xam nga ni ku bëgg réew mi la xam nga ni patriote la xam nga ni yag na xex ngir réew mi man Pape Alé yag ma ko xam de yalla metim waye ma ngi fateliku 2012 bobu xawma ko won tok na di sétane direct 2S TV biñu né Ablaye Wad wona Macky Sall féliciter ko Pape Alé Niang dafa joy en direct ci télé bi xam nga ni koku joyul bopam waye bëgg réew mi ak loolu nu mu rafété ci réew mi mo taxone mu def ko ñepp xam nañ ni suba ba ngon jot xol lu yaq réew mi mu ne li mi ngi yaq réew mi te loolu moy ciiram journaliste d'investigation la kon fé mu nekk du place am motax sénégal yépp dañu wara jog taxaw du affaire journaliste yi kessé dé man dugaluma sax affaire corporation affaire sénégalais yépp la sénégal dafa am ay jamono bu joté do xamé ki wala kélé xewon na fi ci mois de février mars budé dafa japp ni japp Pape Alé suba mu japp kenen motax ken dotul wax tay la walu gëna kay ndax liñu xam ñun ak liñu téyé yalla la rek xam nu mu tollu té sa su dara joté rek nañ ci wax limu gas sul yépp xam nañ ko té génné na ci tay dara li jukki la rek bu ndaw waye il faut peuple bi xam li xew ba tax nak ñi wo sénégalais yépp ñu jog taxaw tembé bu jaré def ay manifestation il faut ñu def ko parce que Macky Sall limu nekké ñepp xam nañ ko té dafa am nak ñuko ci jappalé ñiko ci jappalé ñi ñëk moy des acteurs de la justice les acteurs de la justice té chaque fois mané len xam len ni ci réew mi ngeen dëkk ni ñepp yor njabot ci réew mi dafa am lo xamné dina egg fenn limi jur ci réew mi du bax li tax sa su bëggé def toxi donem mu ngi koy jaaré digënté procureur deuxième cabinet wala premier cabinet parce que amna des magistrats debout dans ce pays demb dama wax tan ak ay avocat ñu néma li lèr ba lèr moy dossier bi amna ay juge yo xamné buñ leen ko joxone Pape Alé ñibi kërëm waye toujours suñuy def seni affaire
société ancien 8e cabinet nek légui 2e cabinet wala premier cabinet fa lañuy yobbu dossier bi man demb neugani si lama avocat pap aléwo néma dossier bi 2e cabinet lañ ko bëgga jox té suñ ko ko joxé mandat de dépôt lay def té xam nañ ni buñ ko joxone yenen juge pap alé kërëm lay réré demb ñi def lool nak ba paré ñibi ñom tranquillement pap alé dafa am soxna am ay dom am ay wayjur yo xamné tay sen wërgu yaram déméwul nonu yow nga def li nga def te xamni tégo ko fenn ndax avocat né nañ ma bi muy def dafa né je suis désolé j'ai pas de solution nga def lolu ba paré yow xamni nit deful dara lu tax ñu war ko yobbu rebeus nga yobbu ko rebeus ñibi sa kër ñu tégal la sa ciébu bu jeen ak sa ataya nañu xamni luñu def rek dinañ ko layewat ci kanamu borom bi trop c'est trop demb damay waxtaan ak ay magistrat ñom ñoo ñëk d'accord ni justice bi yaquna waye dañ mané yow dañ mané président Sonko yow ya gëna xamni li yaq justice yépp wessul 10 personnes yo xamné dañ leen tek ci ay fonction yo xamné luñu xam la waw bu lolu amé nak ñom ñoñu sax magistrat ñoo wara ñëk dénoncer lolu parce que organisation syndicale du rek jox leen may avantage jox leen may prime jox leen may terrain waye ni kër gi di doxé da ngeen ko wara xol su jaarul yoon ñoko waron jëkëne li jaarul yoon nañ ko rectifier kon lañu def ñoko tay té ñu ko duggal ci li ñuy wax tentative de musellement ba kenn dootul wax japp ni suñ ko yobbo instruction juroom benn wër la ci yo xamné juroom benn wër yo xamné dootul mëna wax dégg na ci biñuy clôturer enquête bi sax commissaire Sankaré dafa né xawma lan amener en instruction pour vérifier ses sources source journaliste lu sayon lolou man dé duma journaliste waye gap na ni c'est une règle élémentaire kon fim né ni tout le Sénégal est en danger démocratie ci bopam la Macky Sall bagn mu amati tant que nit nga wax lim bëgg dégg mom amo problème bu la nexé nak sagal Sonko sagal Khalifa sagal Massamba mais sayon néw ci mais bu lolou amul ñu né nañ ko pexel nak tay le premier adversaire de l'opposition au Sénégal c'est pas Macky Sall c'est pas APR c'est pas benno bokk yakar fofu mom c'est des regroupements de bras cassés ñoon jaxaluñu chaque jour mané su doon ñun ak ñom rek wax ji jeexna waye premier adversaire opposition au Sénégal c'est la justice sénégalaise instrumentalisée pour rek képp ku né bokkuma ak mom xalat bokkuma ak mom gis gis kasso nga jëm gendarmerie ak police tégu ci duma né gendarme yépp duma né policier yépp comme duma né magistrat yépp tamit li ci ëpp ci magistrat yi bokku ñu ci li té ñokoy nakarlu ci suuf waye ñi ñu tek ci bop ba pour ñuy def liggéey bi nga xamné mom la waji bëgg bo génné lool ci Macky Sall dara déssu ko fi dara askan yi won nako gannaaw parce que dem na ba gis xarkanamam deug lool mo xew fi Sénégal